wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. sëñ bi mi ngi sant ñëpp di baal ñëpp ak di balu ñëpp ak di leen xamal ni lii ngeen def rëy na ci moom, sedd na xolam. yàlla na sëñ Tuubaa wuutu ko ci yéen seral seeni xol, yàlla na Cheikh Moustapha wuutu ko ci yéen seral seeni xol. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. xatamta sayyidal baraaya ahmada wal anbiya amiin amiin yaa rabbal aalamiin. xudi salaata wa salaama abada lahum kama sayta man lam yahbuda ila nabi xudi salaata wa salaam wal anbiya wa rusli munsil al kalaam ala nabi muhammadin wa ali salli wa sallim wa sajib sali